Sa cadeau bi paré na pour ha lay har ni wañ am ja ci la lay
jabar nga mom rek ngay xaar ni pour and ak mom ba nga paye ma paye ko ñu ngi lay def baye ngi jaf bu baax baax fajj bi mo tudu nak jam senegal kon dafa mel ñu ngi ci gandu ba tay ak ñu jam senegal ñu waxtane nak li nga xamantene mom moy saint valentin yaay loñ ci mëna wax dinañ ñaanal I'm
Mais il y a des carottes qui sont prêtes. Ah, waouh, waouh. Ah, oui.
boy ni say copain la ñi metti tay ni gaay ni wa xaruma laaj metti geng bi ha ala metti geng bi gaay ni Gambia gep di len wax ni Saint Valentin bi ni ko kep ku ci nek ak nang koy dundé di len wax ni loolu la len jox chaque jour bento à Sénégambia TV ba ma yow no gis yow yeen non lay démé ñi ngi won ci Saint Valentin bi bisu ñi nga xamanteni ño bëggante dégg ngeen réaction yi nga xamanteni mom la ci gaay wax lepp lu ci jall ak lepp lo xamanteni lo doon na seen nopp lérna ci biir Sénégambia TV di len di jox dig dajé ba benen yoon ak yeneen yu baax yu neex fi lay xewé kon ne len di ci abonné ci sen site préféré Sénégambia TV té la cloche jajeuf.